فزت بشرف الحسنات سيدة للمحسنات مريم قوت مقنات عند الذي لم يدرك كن فيكون لك قاد خير الرسول الانتقاد وبك فاز صدقات ولم يكن بمشرك لم يبعد المؤمنين كونك عيب المسلمين يا أم خير المسلمين محسومة من شرك يقود لي لمدعك ما عنك فضلا خلقك فزت ببير مدرك كل تقي مدرك وجدك اليوم بما يديم لي قدا بما إلى توائس بما من غير قد درك أنت سلالة الكرام ما أمنا وكرام وأنت ذات الاحترام بالتي عن زرك. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalib yi suivre seen groupe Khelcom communication di site internet boo xam ne taxaw na temm ngir rek yaatal ak wane li nga xam ne mooy liggéeyu Cheikh Saliou Mbacké waaye liggéey Cheikh Ahmadou Bamba bi lépp loo xam ne gën a yaatal rek moo ko fi taxa ñëw di Khelcom communication. noonu nga gisee suñu plateau yi ñu àndoon ak yéen ci fan yi jàll yëpp naka noonu tey jii ñu ànd ak yéen ci spécial gàmmu Khelcom 2022. bu ne gàmm Khelcom 2022 nag ñu ñëpp suñu xel dina dem ci Cheikh Saliou Mbacké ak waxam ju am solo jam waxoon ci gàmmu ak li mu waxoon ci ay daaraam ki këram ne këram yeeg daaraam yëpp ay bërëbu gàmmukaay la yoo xam ne mbooloo ñi fa nekk di ko dundal kenn ku si nekk xam nga ne ay bërëb la yoo xam ne bërëbu gàmmukaay la naka noonu it wax dëgg yàlla ko bërëbam yëpp di dundee yaakaar naa ku ne gàmm rek sa xel dina dem ci Khelcom léegi da mel ne siiw na ba ñëpp di fi gàmmoo lu ko jiitu sax ci ak nekkam yaakaar naa fukki daara yi nga xam ñoo nekkoon ci biir Khelcom ñëpp ko daan dundal di guddi bisub gàmm bi ba ca ëllëg sa tey jii nag kon seen Khelcom communication def spécial gàmm war la ànd ak yéen lu commencé njurul ñëw Daaru Xuddoos Daaru Rahman Jantu Mahwa Daaru Tanzil ba ci yeneen daara yi suñu soow Touba Khelcom Daaru Xuddoos Daaru Salaam Daaru Sakkoor Daaru Halim ba ci Daarul Minnan Ndindi daara yi ñu feti sow ak ñu feti Saalum Gànnaar yëpp fas nañ ko yéene indil leen nañ taxawee gàmm ak ni programme gàmm bañ xam ne la Sëriñ Saliou waxoon ci ay bërëbam donc yi nga xam ne ñu ngi fi ñu ngi koy jëfe te wax dëgg yàlla képp ku sifru vidéo yi war a gis ne lii dong yi di amal ci ak gàmm ni ñu ko dundalee fii mën nga ne doo ko gis fenn ci réew mi te loolu loolu leen Cheikh Saliou Mbacké nambatal la kon bu ko defee incha allah rek ñi ngi ànd ak seen équipe Khelcom communication ma fekk ko si ma sàmbaloo mi nga xam ne bu ñu àggee ci yeneen daara yi nga xam ne lim nañ ko ci sow bi dañ ci ànd ak moom naka noonu ñu war a ànd ak ñun ci daara yi ñu feeñee penku waaye naka noonu yi bërëb yi ba ci base bi nga xam ne ci la Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou di dundalee gàmm gi muy fi nga xam ne mooy buntu kër Serigne Saliou gi te di ko ànd ak dongo yi te loolu lépp nag muy programme Serigne Saliou ñeen ñu si nekk fenn di dundal li nga xam ne mooy gàmm gi kon incha allah mbokk yi si seen groupe Khelcom communication ci këram tur ñu ànd ak yéen ci biir daara yi ci dundin yi nga xam ne am na jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalib yi siifur seen site groupe Khelcom communication noonu ñu ne ko waxee woon ci tijjite bi rek ba léegi ñu ngi fii ci penc mi nga xam ne mooy Khelcom rawatina daara Serigne Saliou yi rawatina na bisu gàmm gi ak ni ko Serigne Saliou Mbacké daan waxee daaraam yi këram yi bërëbam yëpp ay gàmmukaay la te ji ngeen jàkkaaroog ñun fii ci sunu ginnaaw ñëpp xamee daara ji cosaan di njurul kon ñu ngi fii ci daara njurul ji ci kilifteefu Serigne Bass moom Serigne Saliou waaye ci teewaayu dongay tërbie Serigne Saliou yëpp
di fi dundal li nga xam ne mooy bis bi comme niñ la ko waxee woon ci niñ jóge ci daara yi ñu jóge noonu ak niñ tëjee yoon wi ak ba ca kër sëñ Saliou ga kon daal tey noo ngi fii ci daara njurul niñ ko waxee woon donge yi nag day mel ne néewaan dongo bu jaar ci daara sëñ Saliou jaaru ci daara ji kon histoire la ci daara ji yoon la woo xam ne day mel ne yoonu donge yi la ndax ku ne jaar nga fi waaye na ñoom ñëpp tey jii ñi fi mujj woon ñëwaat dafay dundal gàmm gi bis bi nga xam ne mooy guddi gi sallallahu alayhi wasallam ñu fi dundal comme niñ ko waxee comme nag sëñ Saliou daan dundalee bu ko defee kon incha allah noo ngi gis daal ñu jox ñi nga xam ne ñooy programme bi communication bi suñu kaddu ñu wax ñu nan la ñuy dundalee gàmm gi ak lan mooy seen programme ci guddi gi ak nan lañ leen dundalee gàmm gi ak ñun koy àndal ak yan daara la bu ko defee incha allah ñu ànd ak yéen ci yeneen daara yi gàmmu Xelcom 2022 ci Xelcom communication ci kanam incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp di jiite ci nuyoo bi Xelcom communication di ci jiital Serigne Cheikh Saliou di ko ñaamu yàgg fi ak wér ñun nag gàmm gi daanaka ni ko Serigne bi digle woon rek weesu jàng alquran ak jàng xasida yi di ko def ci kilifteefu sëñ Bass mi nga xam ne mooy borom daara ji moom lañ fekk ban xëyee ba tey jàng nañ fi nangami jug kaamil alquran ak xasida donte takk bi dana jafe lool. topp li ci tegu tamit mooy fexe ak berneel gan yi ba ñëpp ñi nga xam ne baaxoo nañ fee gàmm rek ci dongo yi nga xam ne baaxoo nañ fee nekk ba tey dañuy wéy di ñëw ak am di jàmm yi nga xam ne dëkkandoo yi ni ko sëñ Sall diglu woon ne daara ji daal képp koo xam ne jege na ko ma ngi fay waajal a gàmm ka loolu nit ñi moom ñi ngi tënku ci loolu bu baax a baax a baax ba tax jëwriñ yu bëree bëri ñëw nañ ñëpp ñëw nañ ñoom sëñ Mor Sang ñoom ñëpp ñëw nañ ci sëñ Abdoulaye tamit moom it ñëwoon na fi démb rek kon loolu lépp rek ngir dundal bis bi ci njàngu alxuraan. mbokki taalibe yi ñëw leen siyaare baax di ñaanal képp koo xamante ni yaa ngi dégg suñu kàddu di siyaare kilifa jotaay gi muy Serigne Bassirou Mbacké Saliou ak suñu waajur bu baax wi muy soxna fa Diop di siyaare suñu Abdoulaye Mbacké njurul mel na ni bis bi nag mooy bisu bi nga xamante ni mooy bisu gàmm suñu jàmbaar ji Serigne Saliou digal ñu ko ñu koy defee ci daaraam yi moom mi nga xam ne lépp lu ñu am rek moo ñu ko defal waaye nee na guddi gi yamale ko guddi gi ko féete ginnaaw ak gi ko féete kanam lu ëpp def la bis bi nag ci tax si moo bi sunnati yàqudunaa li jannati bi istiyaadu min nag li mu sinima asami muy dundal ko ci alxuraan ak xasida ak berne bis bi nag année bu ne nii dañ koy defee ci ndigalu Serigne Saliou ànd kook Serigne Bassirou Mbacké Saliou di ñaan suñu borom mu yàgg fi loolu te wér waaw xam naa bëgg nañ lool di siyaare waa Xelcom communication di bëgg lool di ñaanal bépp dongob tarbiya foo nekk yàlla na la jàmm sonal ak képp koo xamante ni yaa ngi wax asadu an laa ilaaha illallaah yàlla na la jàmm sonal lañ dañuy wax la Serigne Saliou waxoon dama fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal ànd na ma ak ñëpp wasalaamaaleykum. lillahi amni zakat wa inna wadi sakat wa zadat yani nakir wajaali baatini xamir wala barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi si seen groupe Xelcom communication ni ñu ko ànd ak yéen ci suba ba léegi ni ñu waxee woon muy programme bi nga xam ne mooy spécial gàmm 2022 ci kër Sëñ Saliou yëpp rawatina fii di Xelcom kon tey jii ñu ñëw fii ci Xelcom ku jàkkaaroo sunu ginnaaw xam ne ñu ngi ci daara yi Daaru Xudoos daara yi numéro 8 ñu fekk sëñ Abdoulaye ak sëñ Malick ak seen programme mu waa daara yëpp wax dëgg yàlla ci taxawaay bu am solo boo xam ne ñu ngi ko dundalee gàmm gi ne ko Cheikh Salim ak daan waxe donc it wax dëgg yàlla ginnaaw bi ñu jógee ci daara ji it am nañ taxawaay bu am solo ci gàmm gi kon sëñ Malick dañ leen laaj rek diggante daayira Daaru Xudoos ak seen taxawaay ci gàmm gi ak programme mu gàmm gi li bis bi yëpp nuñ ko dundalee sëñ Malick bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu bu baax leen ziara di leen ndokkeel di leen ñaanal jàmm tey ñaan Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaan sunu jàmbaar ji Serigne Touba Cheikh Saliou sunu borom di dolli ngërëmam di dolli leeram di dolli maqaamam li fekk doomu aadama ngi dox ci kaw suuf ñuy wax ci sunu turu jëwrin Cheikh Abdoulaye Diop ñu gën koo miin ci l'ambassadeur nga xam ne tey mooy jëwrinu Daaru Xudoos ci liggéey bi lépp yaakaar naa ren di première biñ ko nommé jëwrin ji ren mu am changement bu am solo boo xam ne yoonu sëriñ bi moom liy dox lépp wax nañ ne lépp gaaw na waaye jox ko ndaw ci gën a gaaw waaye ni nga ko laajee daal mooy gàmmu gi ni ko Serigne Touba diglee Serigne Saliou Mbacké wax ne fonkel googu Serigne Touba fonkoon tax na murit bu ne war na ko fulal war na koo jox fayda waaye kat ba ne woon guddi gu mel ni gàmmu ak gëstu si moom dara jarul ci ab jullit ñu yem fa moom
lii yaa ko wax jullit ñi bokk déggandoo moo tax bu agsee ku ne jóg no àndandoo ku dib jullit te ñëw fi xemmee maat lislaam bu dib yéefar bu tuubul tiitat foofa rek lan teg suñu tànk depuis weer bi ba mu teroog léegi bañ màggalagut ak léegi jëwër na ngi dugg ci groupe bi di soññee ba tax na daal gàmmu gi sëñ Seex kawe na njort xanaa di ñaan rek sunu borom dajale ñu ceeg tawfeex yoo xam ne dana kawe sunu njort ñu nit ci barkeb sëñ Touba di ñaanal jëwriñ bu baax di ñaan ñëpp ñaanal ko sunu borom kàttanal ko te gën koo dëgëral ci barkeb sëñ bi. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare tey rafetlu seen teewaay fii di leen sant ci jot gi ngeen jox liggéey bi ba mën a seqi ay jéego bàyyi seen yitte yëpp jug ngir wër daara yëpp dem fépp ngir wane ne lii yëfi waa Xelkom la yëfi waa kër Serigne Saliou la tey tax ngeen dagg seen yitte fépp njabootuk Serigne bi nekk tey ngeen fas fa yéenee teg seen tànk ngir xam nañu doxale yëfi ngir mën a couvrir loolu kon loolu mooy wane ne seen lii kon jumtukaayu Serigne bi la jumtukaayu Xelkom la ndax tey Xelkom ngeen yéen te guddeet yaakaar naa ci waa kër Serigne bi ngeen di fanaan kon ñu ngi leen ñaanal seen groupe bi daal seen lii daal ñu ngi leen di ñaanal fu groupe de presse di yegg rek mu yegg fu ko kawe ndax yëfi Serigne Saliou la te fu fi waaye nekk fi mu ne nii yor lu baax yaakaar naa Serigne Saliou moo la defal rawatina nag loo xam ne nii moo ko moom kon loolu war naa mën a jëm kanam kon daal ñu ngi leen ci ñaanal loolu lañ njëkkee suñuy kàddu di ñëw nag ci li nga laaj muy programme gàmm gi nga xam ne ñu ngi koy defee fii ci Xelkom nga xam ne ndigalul Serigne bi lañ ci amoon ñu yàgg ko fee dundal nag 2009 bañ yeewi ko ba tey it ñuy ñëwaat fii di fi ñëw di fi fekk ci mbooloo mi nga xam ne ñoom lañ fi fekk ci njiital Cheikh Mamadou Lamine di leen fi fekk si di ànd ak ñoom di gàmm bañ xëyee léegi nag jàng nañ fi kaamil alxuraan yi am solo jàng nañ fi juróom-ñaari kaamil ci biñ xëyee jàng nañ fi ñett ci biñ jilee tisbaar ña nga ne di jàngaat juróom-ñaar te bu guddee incha allah noonu lañ koy fanaane bi si toppit nag ni ko Serigne bi waxe woon rek moom bis bi moom dañ koy dundal ci sunna noonu la ko Serigne Touba waxe woon nañ koy dundal ci sunna noonu rek lañ ko fas yéene dundee ne ko Serigne bi doon diglee ak ni nga xam ne suñu jàmbaar ji tuddi Serigne Touba Cheikh Salim Mbacké noonu lañu ko doon sant te noonu lañ gisee woon mu di ko defee noonu rek lañ ko fas yéene dundalee waaye dara loo xam ne nii luy yàq diine la wala luy yàq lislaam ni ko Serigne bi doon santaane di wax ne loolu kenn du ko ci gis ñun ñit kenn fasuñu yéene mu gis ñu ci ak sellal daal ak jaamu yàlla gu wér te ci ñaanal suñu bopp di ci ñaanal ñëpp te ci ñaanal suñu jàmbaar ji na nga xam ne mën nañoo ñàkk lépp sauf moom muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di ko ci ñaanal bu baax yàlla yàggal ko ci suñu kanam te wéral ko te yan bii mu yanu nag mu gën koo mën a attan ba yegg yóbbu ko fa mu ko bëgg a yóbbu tañ ànd ko moom wasalaam ñu ngi leen di sant yéen bu baax te di leen gërëm yoon wi daat lu waw du si sada nabina muxaddami yan xaduli bilanta mimman la wasarita man qalbu min ni yastawa taala wa barakaatu mbokk yi si seen groupe Xelkom communication ñu ngi fii ci gàmmu Xelkom 2022 noonu leen ko waxee woon ci tijjite yi ci liggéey bi nga xam ne donge ñu ngi ko amal fii ci bërëbu Xelkom yëpp di sukkandiku ci kàddu gi nga xam ne Serigne Saliou waxoon na ko ne daara yeeg bërëbu këram yëpp ay gàmmukaay la bu ñu waxee loolu nag donge yi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara yi kenn ñenn si nekk amaat taxawaay bu am solo ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko amal dundal gàmm gi ni ko Sëñ Tuubaa jàngale woon waaye ni ko Cheikh Salim Mbacké daal dundee tey ji nag boo gisee sunu ginnaaw ñu ngi fii ci daara ji ñuy wax Jannatul Mahwa numéro 1 fii ci Xelkom ñu jàkkaar ak ñoom ñu war a li nga xam ne mooy programme gàmm gi ba ñu xëyee suba ak léegi li jàll gun waaye li des ci guddi gi nañoo dundee gàmm gi bu ko defee di daaray sëñ Modou Mbacké ñu fekk sëñ Assane ak mbokk yi nga xam ne ànd nañ ko ñoom muy kuréelu Jannatul Mahwa gépp di ay jàmbaar lool ci liggéey bi bu ko defee ñu wax leen kàddu gi ñu wax ñu taxawaay gàmm gi ak waa daara ji nan la sëñ Assane Sall bisimilah. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ak fépp fu ngeen mën di nekk ñoo ngi leen di ziar di leen jaajëfal bu baax Serigne Cheikh Touba di nuyu waa groupe Xelkom communication gépp waaw noonu nga ko waxee noonu la ñoo ngi fii ci Jannatul Mahwa numéro 1 ci Xelkom bokk ci daara yi nga xam ni ñooy fukki daara juróom yi nekk fii ci Xelkom te Serigne bi bàyyi leen fi ak yeneen yi nga xam te ni Serigne Cheikh yokkaat na leen fi ci ginnaaw bi ñu fi dundale nag bisub juddu bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga ko xamee ni nga koy doxalee fépp ci béréb yi sëriñ bi noonu lañ koy doxalee fii bi ñu xëyee ba léegi ñu ngi ci programme bi tàmbalee ko ci jàng alxuraan ak jàng xasida loolu lañ tàmbalee. am na ñu ñuy woowee waa mbaar mi mooy ñi ngeen gis nii ci sama ginnaaw ñoom ñooy yor lépp lu jëm ci mbaar mi ak mbirum duus mi ak mbirum njàng meeg yooyu moo tax bi ñu xëyee jublu nañ ci wàcce kaamil yi durus xasida yi
buñ noppee nag ñi nga xam ñoo nekk ci wàllu waañ wi ñoo waajal bernde yi ginnaaw bu ñu añee ba noppi ñi ngi jëm ci programme yi nga xam mooy jëm ci tàkkusaan gi ak ci guddi gi ñi nga xam ne ñoo yor wàllu yu sedd yi ñoo ngi leen dajal noonu ñuy séddale xéewal yi am na fi ñoo ñuy wooye ay Baay Faal yi gàmmu gi xam ne lépp luy setal ak root ak yu ci jëm ñoo ci nekk ak ñi ñuy wooye wàllu yu tàng yi nga xam te yëpp yu ñuy waajal rek ci lu ñuy jëfandikoo te muy lu tàng ñoom ñoo ko yore kon day mel ni ñeenti groupe yooyu ñoo composé liggéey bi ni nga xam ne noonu la ko sëriñ doon dundale nag ca njaareem noonu lañ ko fas yéene amale fii mooy bu guddee ñu jàng xasida yi boole barsen ji bi ak kuréelu xasida yi nga xamante ni ñoo koy gunge muy kuréel biy jàng jës bu biy jàng muxaddimaat ak biy jàng mawaaxib bala ñu cee tàmbali des na def ay waxtaan tuuti jàng xasida ak mimiya li des ci guddi gi yëpp nag di ngeen ko dundalee barsen jiit bu ànd ak kuréel yooyu noonu lañ koy dundale fii ni nga ko xamee nag sëñ Mourou Mbacke mooy jëwriñi liggéey bi waaye yàlla dogal tey mu nekk Mbampana ñu nekkal ko fi sëñ Malick mi nga xam te mooy jëwriñ ji tamit mi ngi ñëw ci kanam incha allah ñun ñii nag ñun leen fi bàyyi ñoo ànd ak suñ mbokk taalibe yi ñoom sëñ Aliou Diouf sëñ Xaadim Ba mi sëñ Mbacke Diop ak sëñ Mun Ndaw mi nga xam te moo jiite liggéey bi ak mbooleem ñooñu ma la waxal kuréel yooyu di sëñ Maam Cheikh Sam mi nga xam moo jiite lu jëm ci waañ yi sëñ Lamp Seen mi nga xam moo jiite lu jëm ci wàllu mbaar yi ak sëñ Mun Ndaw mi jiite lu jëm ci wàllu Baay Faalu gàmmu gi ak sëñ Mbacke Dieng nga xam moo jiite lu jëm ci wàllu yu tàng yi ñooñu ñooy ñi nga xam ñoo composé liggéey bi ñu ngi ci suba ba léegi te noonu la ko fas yéene fanaan ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant nag yàlla bu baax a baax a baax bi mu ñu mayee kattan ak tawféex yi li sëriñ bi waxal ni sama daara yëpp ay gàmmukaay lañ ñi ko jege ñëpp xamee nañ ma ko ñu koy dundale noonu am nañoo ay gan yu bari yu jógee ci fu fasantikoo ci réew mi fekk fi tamit gan ñi nga xam ñoo jógee ci tund wi ñu àndandoo fas yéenee dundal guddi gi ñu ngi ñaan ñu dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim génn ci alhamdulilah mboolem tawféex ak tuyaaba juñ ci diggee yàlla nañ ci jot te ñu bokk ko ak yéen. xanaa rek di sant ak a gërëm bu baax a baax sëriñ Bassirou Mbacke moom sëriñ Salim mi nga xamante ni bërëb bi ñuy defee gàmm gi bërëbam la muy Jannatul Mahwa di sant tamit jëwriñam ji nga xam te moom la fi bàyyi muy sëñ Galas Siñaan wax dëgg yàlla yaatal nañu ci kër gi bàyyee nañu lépp gunge nañu ci gàmm gi tamit gàmm gi saa yu jotee dina yëkkati lu am solo bokk ko ci biir liggéey bi ñu ngi leen sant bu baax di rafetlu teewaay bi wax dëgg yàlla yéen moom lu mel nii rek lañ leen xamee fësal liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci kër sëriñ bi ci loolu rek lañ ànd ak yéen nii ñu nekkee ci gàmm gi nag ñi ngi ci waaye suñu xel jël na ko ndax buñ génnee ci gàmm gi rek liggéey baa ngi ñuy xaar moo tax waajtaay woowa dàmbali na ci ñun ñu ngi ñaan ñu fekke ko ak jàmm fekke tamit déwén ay yeneen gàmm ñu ànd ko ci jàmm ak ci salaam di sant ñëpp nag ndax taw pëstëf bi feeñ na ci gone yi feeñ na ci jigéen ñi feeñ na ci ñëpp kon ñu ngi ñaanal ñëpp di sant ñëpp di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah mawlidu muazzamu mubarakun muxdaramu taxsimu yanxatimu ala zawi taqaddumi tahsimu bisunnati yaquduna lijannati bisdiya dul minnati lil mukhlisil muazzami. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki taalibe yi si seen groupe Khelcom communication noonu la leen ko indilee suba ba léegi rek incha allah ci waxtaan yi nga xam ñu ngi koy amal gàmmu Khelcom 2022 ci daara yi nga xam ne ñu ngi koy dundal comme ni ko Cheikh Salim daan waxee. noonu ñu ko waxoon suñu kàddu yu njëkk yi rek na gis mbokki donge yi kenn ku si nekk ñenn ñu si nekk di dundal li nga xam ne moom la sëñ Saliou waxoon ci daaraam yi ci dundal gàmmu gi ni ko sëñ bi daan dundee. loolu nag day mel ne ba léegi moom la ñu ànd noonu tey jii ñu ngi si sunu ginnaaw daara ji nga xam ne mooy daaru Tanzil
ci kilifteefu sëñ Mourtala moom sëñ Saliou waaye ci taxawaayu dongay tarbiya yi nga xam ne ñu ngi koy amal wax dëgg yàlla at mu jot ñu koy dundal jël say itte yëpp def ko ci tey jii ñu ngi ci Daaru Tanzil bu ko defee ñu wax leen kàddu gi sëñ Jili Seck jëwrin moom mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi ànd ko sëñ Lamine Seck ànd ko sëñ Abdoulaye Guèye loolu lépp nag li ko waral mooy mbooloo mu Daaru Tanzil de benn mbooloo moo xam ne liggéey sëñ Saliou rawatina gàmm gi nga xam ne am lañ ci taxawaay bu am solo mu defee ci tënk rek sëñ Jili Seck Khelcom communication ñëwoon fii ngir bëgg a xam taxawaayu gàmm gi suba ba léegi taxawaay yi nga xam am ngeen ko ak li des ci guddi gi nan la ñuy dundee gàmm gi waa Daaru Tanzil sëñ Lamine sëñ Jili Seck bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne nii guddik Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ koy waajalee ñu nekk fii ci béréb bu tedd bu sell bii nag di Khelcom Daaru Tanzil ni ko Serigne Cheikh Touba Faye waxee Khelcom communication seen teewaay fii ñu rafetlu ko lool waaye nag di wax ne ñu ngi santaat yàlla bu baax ci gàmm ak Khelcom Daaru Tanzil ndax Serigne Saliou Mbacké mi ñu yaakaar day mel ni siiw na ci ay kàddoom mu ne ku ma xam rek xam na ma ci gàmmoo rawatina ci sama daara yi kon loola tey mooy firndewu rek ci mboolem daaraam yi kon ba tey taxawaay boobu moo nekk fii ci Daaru Tanzil ñu yàgg ko taxawee loolu macha allah nag yàlla na taxawaay bi gën a yàgg waaye nag at mu jot rek ñu gis ci tawféex ak yokkute goo xam ne nii sant nañ ci yàlla bu baax di ziyaare mboolem njabootu Serigne Saliou Mbacké gi waaye di ziyaare Cheikh Mamadou Mourtada mi nga xamante ne nii béréb bi moom la ko yàlla féetalee ñu am ndigalam tamit ci defe fii gàmm gi di ko taxaw mu ànd kook ñun kon ñi ngi sant yàlla baax Serigne Cheikh Touba noonu ko Serigne Saliou Mbacké waxoon ne ku ma xam na ma ci gàmm rawatina ci sama daara yi loola mooy firndewu tey jii kon programme yi ni mu demee démb la ñu fanaan si ànd ak mbooloo mu takku macha allah ñu ànd ak xéewal yu bari yoo xamante ni mbokki taalibe bi rek ñoo ko dajale ngir fas yéene koo màggali guddi gi ak waajale ko mën naa ne démb bi ñu fanaansee defar nañ wenn nag muy lu jëm ci wàllu xéewal yi reeru démb bi ñu fanaansee bi yàlla dogalee ñu xëy tamit suba gi ñu defaraat weneen nag woo xamante ne nii dañ ko def ay ndekki muy ay tufa yoo xam ne nii baax na ci ngeen yi loolu mooy nagu ndekki yi bu ko defee nag añ bi macha allah moom tamit ñu toppatoo ko ñaari nag yoo xamante ne nii desoon na fi yoo xamante ne nii dañ koy def ci wàllu reer bi kon loola mooy taxawaay bi nga xam ne taxawee nañ ko ak mboolem li nga xamante ni moo aju ci gàmb rek ni ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul waxee woon bi sukkurin aw laxami kon wàllu ndawal geeg wàllu lu saf sukkar yeeg yëpp rek fruits yi macha allah foo ko xor rek gis ko ngir màggale ko Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te luñ ci def rek xeeb nañ ko kon moo waral taxawaay boobu te ñu ngi ñaan yàlla ci sunu kanam saa bu ñëwetee rek ñu mën cee def taxawaay bu raw buñ ci mas a def incha allah rabbi kon maa ngi feggoog sëñ Abdoulaye Guèye di feggoog sëñ Mouhamadou Lamine Seck ñoom tamit danañ ci sànni ay kàddu waaye ñu gàttal foofu rek sant waa Khelcom communication ci seen taxawaay ak ni ñu amee yitte ci liggéeyu Serigne Saliou Mbacké bi. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi janoog ñun di ñu seetaan di sant suñu borom mi may tal ak fekkee bañ gàmm ay at ren bi daal dogal ñu fekke ko ak jàmm di ñaanalaat suñu jàmbar Serigne Touba Cheikh Saliou suñu borom doon na ko fayal xanaa di wax rek ñu gën a farluwaat ci nim ko daan soññee mu Serigne Saliou ni mu fonk woon gàmm nga xam bu daan soññee màggal la daan soññewaale gàmm kon man li may wax rek mooy ñu gën koo bàyyiwaat xel fonkaat ko rawatina barab bii ñu nekk di barab bu tedd di doon barab royukaay kon ñun ñi nga xam ne nii ñoo laxasu woon ànd ak sëriñ bi saa buy ñëw si barab bi mel nii war nañoo yor melekaan woo xam ne nii képp koo xam ne gis nga ko rek dana tax nga xemmem béréb dana tax nga xemmem suñu jëmm yi ba mën a ànd ñu liggéey bu am solo bu mag bi muy gàmm gi ndax foo dem ci réew mi ñu ngay gàmm waaye gàmm gu mel ni gàmm Khelcom rawatina muy ndigal Serigne Saliou loolu yaakaar naa ne kon lu mat a bàyyiwaat xel la gën koo fonkaat berne yi am na solo lool waaye waa def gi ko def ngir ndigal ak def ko ci taalibe bi ak yar ak teggin loolu lu ci am solo la loolu nag kon am nañ sasu réew woo xam ne ni ñun ñi xam ne ñoo fi nekkoon loolu dañ jiite suñu bay basi war a baax a baax alxuraan ji nag macha allah dund leen ko baax ni ko sëriñ bi fonk woon nga xam ne wax dëgg yàlla fonkoon jàngal alxuraan ba bin xëyee suba jàng nañ fukki kaamil ak juróom ak ñaar nga xam ne suñu reeree ba noppi ba dugaat ci baas bi leneen lim bi nga xam ne moom lañ bëgg ko àggale dinañ koy mottali njàngam kuréel mi it wax dëgg yàlla suba gi démb leen ko commencé ci guddi gi suba gi it jàng nañ xasida bu ñu jullee timis ba noppi la ñuy continuer njàng kuréel mi danañ fi jàng jës bu jàng fi mooy jàng muqaddimaat ak yeneen xasida yi nga xam ne nii yeneen kuréel yi ndaw danañ ko fi jàng danañ fi waxtaan ci it ci gi nga xam ne mooy borom guddi gi muy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam danañ fi jox suñu Mouhamadou Lamine Seck mi nga xam ne mooy porte-parole waa Khelcom daal moom it mu waxtaan soññi mbooloom ci li nga xam ne moo leen tënkal mooy boole ñu kon loolu yaakaar naa ne lu am solo loo xam ne
loolu daal moom la ñuy dundalee li nga xam ne mooy gàmm gi ci ndigalu sëñ Touba Cheikh Saliou Mbacké bu ko defee ñi ngeen sant bu baax Cheikh Touba yëpp mi nga xam ne ak sëñ Massamba Lo ñi ngeen sant ak kuréel bi ànd yëpp di Khelcom communication ñëpp ñi ngeen sant bu baax a baax di taxawaay di jégalu bu baax a baax ci kaddu yi lu fi jub rek ñu sant ko ci borom lu ñu da ngay jégalu kon nañuy jox sëñ Mouhamadou Lamine kaddu gi rek ñëw ci daara ji nga xam ne dafa bokk ci daara yi Serigne Saliou mujj mooy daaru Tanzil damay faral di wax ni daara ji mooy daara joo xam ne sëñ Saliou bi mu fi mujjee dafa ñeewante barab bi ndax bi muy dem dafa fay def lu musta def mooy oto bu foncé ba ñuy puus dani teewlu leen ndànk ba keroog muy mën a génn nga xam ne day mel ni bëggut a dem keroog ñu ko puus ban ko puusee ba mu dee ba fële dafa taxaw daa di gestu daan ni ñëpp kii nañ mbaa kenn gaañuwut mbaa kenn fattuwut mbaa kenn nangamut ban ni ko bàkkee lépp nangam mu door a mel ni ku ñàkk pexe dem yoon woowu ci la mujj Khelcom kon nag kon da nga gis ni bërëb bii am na yoon woo xam ne bi mu fi ñëwee fekk ñu lay daara ji suuf si moom set bu ñu agsee ci bunt bi dafa daal di summi dàllam daan di sàllaw de daara ji day daara joo xam ne saa su ma fi ñëwee damay fekk bu set moo tax ma ñeewantee sol sama dàll ci suuf si dafa leen tawfeex la waajo waxoon ca way ya rek ca way ko ci daara ya yàlla na wàcc fi yéen li mu ne woon Cheikh Saliou wooy jantub ngëneel bi feesal suuf sépp leer ku ñëw ci moom mu baaxal waaw Cheikh Saliou wooy jantub ngëneel bi feesal suuf sépp leer ku ñëw ci moom mu baaxal man maa ngi ñaan nga may suñu lu yéeme suñu yeewi ko fun tollu gën di tiime daan di jannatu gee yàlla nga fa yeewi ñenn ci at mi ren xam na ni yaa di kenn Tanzilu ji soppale def leen saadix ñoom it suñu yeewi ko fu nekk doon fa ay seex Touba belel ko fa ne may ko xam-xam defal ko buur yeewi ko may ko am sa yéene wéy nga sanc daarul muxti te yàgg faa yéndu ji lépp sotti ay Mbàkke yow bul fàtte daaru Rahman gaaña fa nekk jëfu yiw nañuy daan ñaan naa la it nga may ngërëm waa Ndindi lu ñu wax mu am ban man di def di dindi husnul ma ab nga def ko muy ab rawukaay ba ku fa jaar fa faru raw ci bépp gaay daarul xuddus seen yéene yàlla sotti sunu yeewi koo barke bi ñëw ñuy santi Touba Khelcom nga def fa mbuuti Khelcom ban am ko ñoom dolli ko am fa ay ndam daaru salaam it nga def fa jàmm ak salaam may leen gëneelu sax ba jëm yomal xiyaam Serigne Saliou daaru mi nan nga def fa kéemaan yéggali leen mën nga ko yaay xut bu samaan daaru mar naan yàlla nañu sax ci tekki ba yeggandoo saytaane bu mu fa jekki mbooleeg sa daara yëpp mbooleem sa daara yëpp ak umul xuraa ku fay liggéey am ngërëmal xayral waraa daaru xalim nga def fa mbooleem ci lu baax li nii mébét ñu am ko teel bay dëkke taax daal ni ko tay ba sa daara Mbàkke seen jëf baax na may leen gën yel bul aw ci yenn coono daal di ñaan nag daal di ko kon sàmmal sa ñooñ fu tollu gën di kaañu suñu yeewi koo fu nekk bañ faa gaañu ba it ba waykat ba wayoon Cheikh Fallou yow laa ko wax yaay njiitu góor ñi farlu borom jurul xew nga nang nu xewaale yowmal xiyaam nga boot nu yóbbuwaale kon daal yéen waa Khelcom média Khelcom communication bokk ñun waa Tanzil ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen xamal ni fii daal ko nu fi fekk nga nu fépp ndax danoo amul lenn lu dul fii di ñaanal Cheikh Mamadou Mourtala Serigne Saliou mu yàgg fi loolu te wér ak magam yëpp Serigne Cheikh ak ñoom ñëpp ndax wax dëgg yàlla ku nu yaatal ci daara ji la waaw kon nag ñoo ngi ñaan gàmmu gi nga xam ne Serigne Saliou ku ne xam na ni moo ko santaane digle ko daal ni ku ma xam nga ma ci gàmmu rawatina ci sama daara ya kon ci barke bis bi nga xam ne Serigne Saliou nee na yamale ko guddi ga ko jiitu ak nga topp ci moom dara adduna jaru ko ngeen dikk fii kon yéen it yàlla na ngeen yëkkatiku yéen waa Khelcom communication daara ji it yokk lool Serigne Djili Seck ak Serigne Ablaye Gueye ak mbokki talibé yëpp barke Serigne Saliou wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh فزت ببير مدركي كل تقي مدركي وجدك اليوم بما يديم لي قدا بما إلى توائس بما من غير قد دنكي أنت سلالة الكرام ما أمنا وكرام وأنت ذات الاحترام بالتي أنزرك asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki taalib yi si seen groupe Khelcom communication noonu ñu ko waxee woon tey jii ñu ñëw fii ci Khelcom ni ñu ko ànd boobu ba léegi ci daara yi nga xam ne ku dégg kàddu Serigne Saliou ko daan di wax naan sama daara yeeg sama kër yëpp ay gàmmukaay la donc yi nga xam ñu ngi fa woon di dundal daara yi lu jiitu gàmm waaye di ko dundal rawatina ci bisu gàmm gi yéen a ngi jàkkaarloog suñu ginnaaw fii mooy Daaru Rahman Daaru 5 bu ko defee ñu fekk fi mbokki taalib yi nga xam ne ñooy dundal gàmm gi comme ni ko sëñ bi bëggee di ko taxaw ngeen gis noonu ñenn ñu si nekk France li jiitu démb fas yéene ko dundal incha allah ba gàmm gi mat kon ba tey dañuy jox sunu mbokki taalib yi nga xam ne ñooy waa Daaru Rahman seen taxawaay li nga xam ne mooy gàmm gi ana nan lañ ko dundalee
ak seen programme bi nga xam ne mi nga war a am tey jii lu commencé bëccëgu gàmm gi ba ca guddi gàmm gi bu ko defee incha allah ñu yàlla si leen daal di incha allah ngeen ànd ak seen groupe Khelcom communication ñu wax kàddu go Serigne Cheikh Diakhaté bisimilah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin mbokki jullit yi ñi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar bu baax di nuyu sëñ bi nga xam ne moo ànd ak groupe Khelcom communication ñëw fii ci Daaru Rahman di nemmeeku daara yi ci ni ñuy dundalee gàmmu gi ñu leen di sant bu baax di leen dalal fii ci Daaru Rahman di leen wax ne comme ni ngeen ko waxee rek dundal gàmm moom ku ne xam na ko ci kër Serigne Saliou comme ni ko sëñ bi daan wootee rek ci mboolem daaraam yëpp rek ak këram yëpp noonu lañ ko dundale fii it ci Daaru Rahman gàmm gi dañ koy dundal ci waajal ko ci ak cant goo xam ne moom la ñuy defal sëñ Saliou ñu defal ko démb bu ne suba la gàmm gi lañ koy taxawal fii ñu koy taxawal fii ci Daaru Rahman ànd ci ak sëriñ Khadim Gueye ak sëñ Abdoulaye Diouf ak mboolem jànkat yi ni àndal ak waa Daaru Rahman ñëpp ak jànkat yi nga xam ñoo aju ci kër sëñ Saliou ñëpp ñu dund ko dem ci dund leen mu rafet fas yéene continuer gàmm gi tey jii ñu tàmbalee ko ci jàng alxuraan wàcce ay kaamil ak dur ay xasida fas yéene ko continuer ci guddi gi comme ni ñu ko dundale ci mboolem kër Serigne Touba yëpp rek ni ko sëñ bi daan dundale ci Diourbel waaw ñu koy dundale noonu ci jàng ñetti xasida yi nga xam ne mooy xasida yu mag yi ji jës bu ak ma waxee bu ma xaddimaat boole ko barsan biit noonu lañ koy dundale fii rek ak ci bernde mooy tansimo bu sunna ni ko sëñ bi waxee rek moo dem mboolem loo xam ni ay bernde la rek xeeti bernde yëpp daal da fas yéene ko amal fii ci guddi gi ak mboolem xeeti teraanga yëpp rek lépp loo xam ni jëm na ci bernde luy mën a bégal nit rek danañ ko def fii incha allah te it niñ ko tàmbalee ci suba gi noonu lañ koy continuer ba suba ci bëccëg gi ñu door a yeewee incha allah dellu ca kër ya waajalaat déwén ñu ngi sant bu baax a baax ci teewaay bi ngeen fi teewaay ndax am na lu rafet lu daal loo xam ni am na solo lool ndax dana tax ñu xam liggéeyu Serigne Saliou ci gàmm ndax loolu moom ku ne sax war na koo xam ndax sëñ bi moom ku ne xam ne ni mu fonké woon gàmm waaw mboolem daaraam yi nga xam ni moom am na ko yëpp ak kër yi yëpp nii lañ ko fay dundalee comme ni ñu ko dundalee fii ci Daaru Rahman rek noonu lañ koy dundal fépp ci daaraam yëpp fépp foo xam ni maanaam jëwriñ Serigne Saliou ma nga fa ñu ngi koy dundalee nii te comme ni ma ko waxee rek ci jàng barsan bi ak boole ko ñetti xasida yooyu dundal ko noonu bu suba jot incha allah noonu lañ ko fas yéene ñu ngi siyaar ñëpp te leen gërëm bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waaw jërëjëf sëñ Cheikh waaye jërëjëf jëwriñ yi nga xam ñoo tegu suñu ginnaaw ñëpp di jëwriñu jàmbaare ci liggéey bi nga xam ne mooy Majmahun Nurayni bi waaye liggéey donga ter bi sëñ Saliou bépp ñu ci ànd ak ñun kon tey ji Daaru Rahman lañ nekkoon dina leen indil leen nga xam ne mooy am gàmm gi incha allah bu ko defee ñu ànd ak yéen seen groupe Khelcom communication ci kanam tuuti incha allah jërë ngeen jëf bi jaahi sayyidil basar waliyum naaw nasar lam anhuma lam yufidi علمني الله العليم مما يزاء من علوم وثبخ لي بالكرام منشرفا بسفدي asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi sivil seen groupe Khelcom communication ba tey ñu ànd ak yéen noonu ngeen séenee suñu image yi ci suba ba léegi li nga xam ne mooy gàmm yi nga xam ne ñu ngi am fii ci Khelcom édition 2022 daara yëpp di ko amal ci ndigalu Serigne Saliou mi nga xam ne moo ne woon bërëbam yëpp ay gàmmukaay la tey jii nag ñu ngi fii ci daara ji nga wax Daarul Minan 11 ñoom it di ay jàmbaar ñoo xam ne wax dëgg yàlla kenn mënu leen ci liggéey bi nga xam ne kër Serigne Saliou mi ngi koy amee ñu jàkkaaroo Serigne Dame mi nga xam ne mooy jëwriñ ji waaye it fekk leen ci guddi gi nga xam ne mooy gàmm ni ñu dundalee gàmm gi ak programme bi nga xam ne Daarul Minan mi ngi koy amee ci liggéey bu mag bi nga xam ne mooy gàmm ak ni ñu ko dundee bu ko defee Serigne Dame ñu ñëkk ñëw ci loolu ginnaaw nuyu bi ñu nuyu ak waa Daarul Minan yëpp rek ñu ñëw ci ana waa Daarul Minan nan la ñuy waaje gàmm gi ak fañ yitte juñ jox gàmm ji ak diggante programme gàmm démb ak fii ak suba incha allah lan mooy programme bi Serigne Dame. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki taalibe bi ñuy teew yëpp di jiital nuyoo bi Serigne Mountakha ñaan mu yàgg fi tëër di ñaanal Serigne Cheikh mu yàgg fi ak njabootu Serigne Saliou gépp di gërëm waa communication bu baax a baax di rafetlu seen liggéey ci siiwal gi ñuy siiwal liggéey Serigne bi. waaw fédération Daaru Minam Khelcom moom comme ni nga ko tudde rek day dundal guddi gàmm ni ko Serigne bi santaane woon ci daaraam yi te di ko ànd ak waa tund yi yàlla dogal na ñu ngi ko daan dundal di ko ànd ak Serigne bi ginnaaw bi ñu Serigne bi wane ginnaaw ci saayir ñu koy continuer di ko dundal ci dongo yi fi yeewu ko woon ak soppe Serigne Saliou yëpp ba tax mbooloo la moo xamante ni dem na ba weesu dongo yi ak i soppe ànd ji ba tax ñu tudde ko fédération Daaru Minam Khelcom niñ koy dundale nag mooy
daanaka dañ koy waajal atum lëmm ndax ñun yaakaar naa li tax a jug fédération Daaru Minam Xelkom li ci njëkkoon gàmmu gi rek ko taxoon a jóg loo ko ca dabaat rek da ko ca dabaat waaye loolu moo njëkk a tax ñu sos daayira bi kon nag ginnaaw loolu taxoon ñu sos ko te sëriñ bi digaloon ñu ko loo xamante ni day nekk ci règlement de intérieur daayira bi ku ci bokk ku ne day am bis bi loo xam ne dala ciy war ci at mi lépp loolu lañ njëkk di ko waajal ba egg ci bis bi biñ ci tollee tamit nañ ko baaxee waajal rek taxawal nañ commission yoo xamante ni kenn ku ci nekk am na liggéey buñ la ci santaane suñu xëyee danañ xëy jàng alxuraan boole ko xasida suñ tollee ci waxtu bernde ñu bernde suñ duggaatee ci ngoon gi ñu continué waat njàngam alxuraan mi ak xasida yi suñu weesoo ginnaaw timis dinañu am thème bu ñu fay def boo xamante ni panel lañ ko tudde loolu nag jàngat yi ñu ciy jàngat mooy doxalinu mbooloo mi ci yan yoon lañ koy gën a teg ba gën a jekk gàmm gi nga xam ne sëriñ bee ñu ko fi bàyyil dana am ñu daara ji tànn ñoo xam ne ñooy wax ci ñoom suñu noppee dinañu def jës bu si Abdou ak guddi gi li ci nekk ci njëriñ ak niñ ko war a dundale yëpp ginnaaw loolu danañu am thème boo xamante ni moom la ñu tànn chaque année ngir waxtaane ko thème ren bi mooy melaw jullit moom day mel ne tënk na lépp suñ noppee dundalaat ko ci xasida lu mel ne am nañ ay quelques kuréel yoo xam ne ñoo fiy jàng Mafaatihul Jinaan am na kuréel Midaadi dana am kuréel Mawaahibu Naafi am na kuréel Jazbul Xuloob dana am kuréel Muxaddamaat dana am kuréel yii ma lim yëpp moom danañ ko jàng ci guddi gi lépp lu ci war a duggaat ci ay xasida rek duggal ko ci suñ noppee ñu ñaan suñ borom bàyyi ñu fi ay at ñu yàgg ko taxee bu ko defee organisation continuer liggéey bi ñu waajal jëm Xelkom incha Allah ci liggéeyal sëriñ bi suñ borom defal ñu ci ndam seen kuréel gii nag yàlla na ko suñ borom yëkkati gën koo kaweel ndax su kawee rek liggéeyal sëriñ bi kawe yaatu ndax communication dafa toll ci jamono ji te kon yéen su ngeen amee doole rek mën nañ ne liggéeyal sëriñ bi am doole yàlla na ngeen yegg ci télévision ba fu ñu dégg ci ab groupe communication rek groupe Xelkom communication bi yàlla na ko kawe ci barke Serigne Saliou jërëjëf sëñ Dame moom mi nga xam ne moo yor kaddu Daaru Minam comme ni ma ko waxee ci coordination bi waaye ñoom it di daara ju organisé ndax ni mu waxee ku ko dégg rek xam ne organisation bu am solo lañ teg seen programme ci at mi yëpp kon noonu lañ leen fekkee ci ñu dundal gàmm gi ne ko sëñ Saliou daan waxee ne bërëbam yëpp ay bërëbu gàmmukaay la te wax dëgg yàlla niñ ko dundalee noonu la ko sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou dundalee ci Touba noonu la ko daara yëpp dundalee ci ne ko Cheikh Saliou Mbacké bëggoon kon bu ko defee ngeen teg foofu seen baaraam ànd ak seen groupe Xelkom communication ci yeneen daara yi incha allah والليث ينقني النكير ولست بالمتهمين jëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon ba tey yéen a nga ànd ak seen groupe Xelkom communication fii ci Xelkom muy gàmm gi nga xam ne nii mbokki nongee tarbiya Serigne Saliou Mbacké ñi ngi koy amal ci suba ba tey ñi ngi àndoon ak Serigne Cheikh Touba ñu tàmbalee ci Jannatul Mahwa tey di nag ñu ngi fii ci Daaru Alimul Xabir ku xam Daaru Alimul Xabir rek xam ko ci taarix bu yàgg bokk ci lenn di kone Serigne Saliou Mbacké yi Serigne Saliou Mbacké képp koo xam ku nekk rek xam ko ci ni mu daan dundalee gàmm ak ni mu daan soññee gàmm tey ñi ngi fii nii ci Daaru Alim feggoo kenn si suñu jëri muy Serigne Cheikhouna Ka ak Serigne Chouaïbou Xol moom it mu ñuy dundal gàmm gi fii ci Daaru Alim ñu seq ak Serigne Cheikhouna Ka rek di ko laaj waa daara ji naka la ñuy dundee gàmm gi ak ban taxawaay lañ am taxawaay ci gàmm gi Serigne Cheikhouna. bismillahi rahmaani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa Xelkom communication ñu ngi leen di siyaare ci bis bu màgg bii nga xam ne bis la boo xam ne bu am solo ci islaam la bis boo xam ne bépp jullit bu am jàmm guddi gi moo la ko may xam naa nag di tënk ci waxtu xat wi ci lii nga xam ne mooñ fi dajale nga xam ne barab bi teqalikoo kenn ku ne bàyyikoo na fa ñëw fii ngir barkeeloo barab bi loolee moo fi dajale mbooloo mi loolee nag ñu ñaanal sëñ Saliou yal na yàlla yokku leeram ci liggéeyam bu barkeel ak jëfam yu yàlla nangu mu dundal loolee ba agsi fii ndax sëñ Saliou ci saaxir bi mu génnee àdduna ak léegi fukki at ak yu topp la waaye fi ne daara joo dem ci Xelkom day mel ni tey jii mi ngi ci biir Sénégal ci saaxir loolu nag alxuraan dafa wax ne wala tahsabanna llaziina qutilu fi sabiilillaahi amwaatan bal ahyaa'un
inda rabbihim yursaxoon bu leen jàpp ne ñi liggéey yàlla faatu dañoo faatu déedéet waaye ñi dund lañ dund gi nag mën nañ ko misaal Sëriñ Saaliw loolu Alxuraan wax ndax fukki fi jaar daara juróom yi ngeen jaar ba agsi fii la ngeen fekk fii ngeen fekk ci daara yooya te boo demoon day mel daara ji nga génn boo duggee jeneen daara nga mel ne ji nga génn duggaat jeneen daara kon loolu nag nitu yàlla liggéeyam noonu la mel liggéey bi nag nii ko laajee mooy Sëriñ Saaliw ñëpp xam nañ ko ci gàmm ndax bu am na communiqué boo xam ne yaa ngi dégg mu ne ñëpp xam nañ ma ci gàmm sama daara yi sax ay gàmmukaay lañ sama daara ci Xelkom limaale na ko sama kër yi tudd ba te tudd ay kër Cees ak Mbuur ak ba ca jamono si Abdoulaye it ku ne ku daan gàmm mag ñu bëri kër Sëriñ Saaliw lañ xamoon ci gàmm yoonu murit ñëpp xam nañ ko ci loolee na barkeel gum barkeel ak fonk gum ko fonkoon moo fa dajale ñu mbooloo mi ñi fiy gis yëpp rek ron Sëriñ Saaliw lañ nekkoon xëy mu defar leen ñoom suñu soobee bu xool la ñi ak mag ñi fiy seen ñëpp nekkoon ci ronam mu leen defloo di leen dindiloo ba tey ji kenn ku ne am Sëriñ Saaliw la mu taxawee ci barab di dundal Sëriñ Saaliw ànd ak ay mbooloo ñëw fii di dundal barab yàlla nangul kon daal loolu mooy gàmm gi bis la boo xam ne Sëriñ Saaliw ko daan dundal ay juróom fukki at ci ginnaaw yoo xam ne ku xamoon yoonu mu xam nga Sëriñ Saaliw waaye nag bu fi jógee léegi gis nañ dund gum gën a yokk ci lim yéen a jëm amoon kon nii nga ko gisee rek ni nga ko gisee ci daara yi ni lay doxee ba faaw guddi gi it ni lay doon continuer ba faaw ba fajar dong yi sax dañ daan dem ba fajar di ko jàng di jàng xasida ak alxuraan durus ñi jàng xasida ñi jàng durus loolee nag mooy tansimoo bi sunnati loolu suñ bi wax gis bu tansimoo bi sunnati daara Sëriñ Saaliw yëpp ak kër Sëriñ Saaliw moom nga fay fekk te dajaa teg yàquudunaa lil jannati magal gu sunna dañu womat jëme ji àjjana kon nag ku fi teew ci barab yi yaa ngi yaakaar àjjana ndax sunna si daa dëpp ak loolu kon nag yàlla na yàlla tawfeexal lépp lu ñu fi def rek mu doon ak leer ci salaatu ci yonent bi alayhi salaam waaye na doon ak leer ci yonent bi ak mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa yëpp rek rawatina jëwriñ ji mi nga xam ne mooy suñu kilifa mooy suñu wasil mu Sëriñ Saaliw li seen liggéey bi nag yàlla ko yàlla barkeel te ngeen yàgg koo xeeñtu te yàgg ci am ay ngërëm ak i xéewal yu ngeen mën a yokkee barab yi wasalaamaaleykum. ziyaare bu baax te di leen jégalu bu baax a baax te ñaanal Sëriñ Saaliw sunu sang ba yal na ko sunu borom dolli leer ak ay ngërëm ak i daraja te yàgg noo tax ci barkeem. waaw gàmm gi moom comme Sëriñ Seexuna ni mu ko leerale rek noonu la demee maanaam Sëriñ Saaliw moom àdduna sépp xamal nañ ko ci gàmm ñun ñi tamit mooñ ci yar maanaam duñ ci nàmpatal ba fii ñu ci tool nii maanaam bañ ci nekk tamit ci bam fi nekk ni ko Sëriñ Seexuna leerale lépp ñoo ko daan ànd moo daan indi li fi war lépp ñu dëkk fi def xanaa kay comme ni nga wax ci wàllu soññee gi rek di soññ bokk taalibe yëpp rek ñu gën koo jàpp gën koo fullaal gën koo fonk ndaxte am na ci sax ñoo xam ne nekkuñu woon ay ni ko ay bong nekkuñu woon ay donga tarbiya waaye nag yàgg nañu di xeeñtu lu baax ci barab bi ci bi sëñ bi nekk ba fii ñu toll nii te ba léegi nii dañ ko maanaam loolu dañ ko gën a jàpp te mel ne tamit ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax ndax saa su nekk lañ ci doon def ñu ngi koy gën di man te it ñu ngi koy gën di bëgg kon mel na ne kon leerug lu baax mi ngi leen di solo bu baax a baax kon nag maanaam rawatina ñun ñi nga xam ne daanaka ñoo ci juddu ba fii ñu toll nii gàmmu gi nag maanaam ni mel ci fi mu nekk nii moom wax dëgg yàlla yéeme na lool ci ñun waaye tamit lu ñu jëf tamit xeeb nañ ko lool. bokk yi nag dafa mel ne que muy donga tarbiya yi muy ñi nga xam ne maam dañoo doon ay soppe te jóge fu nekk day mel ne tamit ñoom seen bopp tamit ñoo ko gën a bëgg. ndax saa su nekk ñu ngi ci ñëw di wommat tamit seen i xarit ak seen i soppeek seen i bokk di leen fi indi man mii rek tey jii ànd naa ci ak samay bokk yoo xam ne ay laayeen lañ te fi ne boo leen fekkee ca daara ja maanaam boo leen fekkoon tey ca waañu day mel ne ñoo xam ne dañoo nekk ay saa bàjjan yoo xam ne dañoo nekkoon ci barab bi mel na tamit ñooñu tamit leer gi maanaam daf leen a dugg ndax maanaam ñoom la ñuy def neex na leen lool ci seen xol kon loolu maanaam ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax. yéen nañ ko wax yéen waa Xelcom communication ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm tey jégalu bu baax nag ci kàddu yi ndax moom wax ji moom dañ ci am gànt lool xanaa duñ koy wax rek ngir ndigal waaye dañ ci am gànt lool xanaa di jox sëñ Seex ñaan kàddu sëñ Seex Njaay mooy mu kii rek mu barkeelu ci ay kàddu jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërë ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taaliba yi kon ba tey yéen a ngi doon ànd ak seen groupe Xelcom communication fii ci Daaru Alimul Xabir
lii leen indaloon ci gàmmul 2022 kon incha allahu rabbi foofu la ñuy taxaw rek doxaat ci yeneen daara rek incha allahu rabbi yaxsimuni min alwara man li yaqaada suwara wal qalbu minni nawara wasanani bi jubturi allamani llahu alim mimma yasau min وما نعاد رسول ولا أزل مكدرين الله خير من صفى jërë ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication fii ci Khelcom Darou Salam 10 muy gàmm gi nga xam ne nii bokk ndongo tarbiya Serigne Saliou Mbacké ñi ko def comme ni leen ko waxee rek ci soo ba tey rek ñi ngi ko ànd ak mbokki taalibe yi di ko ànd ak daara yi nga xam ne nii moo nekk ci penko bi ak soow bi te yëpp rek di dundal gàmm gu tedd gi muy gàmm gi nga xam ne nii mooy bisub yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam tey nag ñu ngi fii nii ci Khelcom Darou Salam 10 fegoo kenn muy si suñu jëwriñ muy Serigne Diogo Faye mi nga xam ne nii moo jiite daare Darou Salam fegoo ñenn ci waa ñi yor programme bi ku ci mel ne Serigne Abdoulaye Gueye Serigne Abdoulaye Ndiaye ñoom ñi nga xam ne nii ñooy ŋànk liggéey bi di ko taxawu ñi ngi fegoo kenn nag muy Serigne Abdoulaye Ndiaye di ko nuyu bu baax di ko ziar nag di ko fas yéene laaj rek naka la dundee gàmm gi at ñoom waa Darou Salam naka la ñu waajalee bis bii nii muy bisub gàmm gi nga xam ne nii ku xam suñu jàmbaaje rek muy Serigne Saliou Mbacké xam ne fonkoon na ko te it daana ko dundal te it daana ko soññee ci ñëpp rek sëñ Abdoulaye ginnaaw bi ñu la nuyoo di la ziar bu baax a baax a baax a baax a baax yéen waa Darou Salam naka ngeen dundee gàmm gi at préparation beeg wàccaay beeg yëpp rek bisimilah. waaw auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaar bu baax di siyaare Khelcom communication groupe CKC di site boo xam ne ñu lëkkale dong tribe yi yëpp nekk Touba ak Mouhamadou Sénégal tey jii ñu baaxoo def seen liggéey bi nga xam ne at mu jot baaxoon kaa def ñu wër mboolem foo xam ne Serigne Saliou sampoon na fa daara ñi nemmeeku bërëb ba ci ne ko Serigne Saliou bàyyee woon ñi gën a saxal di gën a wan jamono loolee di ay jéego yoo xam ne ñu ngi sant bu baax a baax fii nekk Darou Salam ni ñu ko waxee rek ñu ngi feggoo suñu jëwriñ Serigne Diogo Faye nga xam ne moom fi dip Serigne Saliou tey moo fi nekk jëwriñ ji ak Serigne Abdoulaye Gueye bokk ci nga xam ne ñooy organisé yor communauté bi yor organisation gàmm gi Serigne Abdoulaye Ndiaye bi waxee ak Serigne Khadim Ndiaye ñi nga xam ne bokk na ci commission yi ak Serigne Modou Wade ak Serigne Alhaadi Diakhaté nga xam ne bokk na ci ñëpp ñoo xam ne yor wàllu transport nga xam ne ñoom ñoo fi teewal pour commission njiiti commission yi nga xam ne ñoo ngànk jëmmi gàmm gi suñu Samba kon ni nga ko waxee rek gàmm gi moom comme ni ko suñu waxee rek tax si mu xoo bi sunnati la wax yaxuudunaa li jineeti bi isdiyaadu li mu xool si maasami li mu xool si maasami googu nag dañ ko ci sàmmante bu baax ci waxtu wu ne ci bu ndee jóge ci bërëb di ñëw kon nag ni ko sëriñ bi diglee rek lan baaxoo gàmm ginnaaw bi nga xam ne jóge nañ Touba ci ñëw fii ci bërëb bi ni ko sëriñ bi diglee mooy saa suñ xëyee suba dañuy fas yéene jàng alxuraan ak xasida te mooy tax si mu xoo bi sunnati noonu la ñuy xëyee 8 heures ba midi bu midi jotee danan waajal xewli yi buñ xewloo ba nga xam ne tey gën a toog san jot na dana fas yéene demaat njàngalu xaar mi ak njàngu xasida bi njàngalu xaar mi day ànd ak njàngu xasida ay kaamil yu bëri ak dur xasida yu bëri ak kuréel yi ñooy ànd ba ak rajas yi ba waxtu ginnaaw gee waxtu ginnaaw gee passé nag danañ poosaat ngir jëfandikoo xewli buñ xewloo toppatoo ngir fas yéene fanaani guddi gi ci baas bi ni ñu koy fanaanee nag mooy wàcc alxuraan taxaw di ñu ànd ak mbooloo mi ak xéewal yi di ko def noonu ba fajar ànd ak suñu jëriñ ji nga xam ne yàgg nañ ko ànd yàlla def yàgg te wér te lépp nu ko Serigne Saliou bàyyee woon rek moom da kaa yokk moog Serigne Cheikh di ñaan njabootu Serigne Saliou gépp Serigne Cheikh nekk ci bopp bi yàgg fi te wér te ngeen yàgg ñu fa fekk te yàgg jëflante lii kon nag Darou Salam moom ni ñu ko xamee rek ñëpp li nga xam ne ni mooy suñu wàccaay gàmmu mooy lépp loo xam ne nii doomu aadama dana ko soxla ci insaanam loolu dañ koy waajaale daana waajaale buñ jógee fii déwén nañuy tàmbale waajal ay commission lay def moo xam transport la moo xam café gi attaay gi la moo xam wàllu ndugg mi la moo xam wàllu waañu la ba ci wàllu seetal kër gi lu ci nekk am na commission koo jiite koo xam ne nii ànd ak ab équipe lenn loo xam ne doomu aadama dana ko soxla wala bërëb dana ko soxla ci wàllu set ak setal ak jumtukaay yoo xam ne nit ki mënut a dem te yóbbaale ko ngir aw nekk nam ñoom yooyu yëpp ay commission lañ ko def kon loolu mooy waajtaay gàmm gi buñ ñëwee tamit noonu lañ koy ànd ci bis bi ànd ak gis ñi ngi ñu fekk ci kër gi rek di ngeen fekk kuréel yi ak rajas yi di jàng
noonu rek lañ ko fas yéene dundal guddi gi kon nag ñu ngi leen di sant di gërëm di jox suñu Abdou Lahad gi kàddu gi mu sànni ci ay kàddu incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullah waa CKC groupe Khelcom communication noo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax te di leen jaajëfal di leen siyaare ci seenu yaatal ci seenu bëgg nosub liggéeyu kër Serigne Saliou ci yaatal gi ci dal gi nga xam ne lépp loo xam ne actualité la lu nit mën a jariñoo wala loo xam ne sunu sang ba nafa na la barakaat yi Serigne Saliou Mbacké yare woon nañu ko ci ay jeexitalam ngeen koy génne di ko jegeel nit ñi ba mën koo jariñoo groupe Khelcom communication ñu ngi leen di sant di leen gërëm di siyaare suñu jëwriñ ñi nga xam ne nag ñoom dañ feggool comme ni ko suñu Abdou Lahad Ndiaye waxee moom bu waxee rek mën naa yóbbaale suñu kàddu daanaka jurutoon sax ñuy wax bëgg lu tar rek moo tax mu jox ñu kàddu gi waaye mënumaa wax lu sut li mu wax te li mu waxee dama ciy baamoo te su ma ci baamoo mën naa ca yàq dara moo tax du ma ci sori ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonent bi sangub sang yi sant nag Serigne Saliou Mbacké sunu jàmba ja nafa na la barakaat yi ci tawfiix ju yaatu ji nga xam ne moom la ñu may ban mën a teewe bis bi nga xam ne da koo soññe woon soññe goo xam ne day mel ni gàmmoo damay wax ne lu am njariñ la woon lu tege ne le mel ni luy nelaw ci misaal sëriñ bi yee ko ba ñëpp xam ne yeewu na mu ko yeewee nag mooy daa woote wax doyob gàmmu ni mu mel ak ni ko sëriñ Tuubaa fonk woon ak ni mu ko tege woon mu doon mbir moo xam ne yaakaar naa donga boo xam ne yaral na la boppam moom dégg nga woote boobu te wuyu si nga ko kon nag noonu ko sëñ Abdou Lahad Ndiaye waxee bu nu ñëwee fii ci Khelcom di ko dundal ndax Serigne Saliou di ngeen la ma waxoon ci gàmm maa ngi koy woote maa ngi koy soññee fi nga xam ne fi leen ko daan defee ñu ko fay defee te di ko yaatal fu ñu ko defee wutoon tamit bu ñu ko fa mënee tàmbali baax na waxuma nag kenn ku ne bàyyi fa nga nekkoon di ñëw waaye loolee matale na waaye soññe ba matale na kon nag ñu ngi sant di gërëm di ko dundale ci tax si moom bi sunnati googu sëñ Abdou Lahad Ndiaye wax te Serigne Touba wax ko comme fas ko yéene defee noo xam ne daal dana dëppook na ma ko waxee woon te lépp doon jariñ sunu xol nag sedd na ci ànd bi ak nos bi ndax ku ñëw fi rek li sa xel di njëkk a dem mooy sunu jàmbaar ja nafa na la barakaat Serigne Saliou Mbacké ci ni mu ko diglee woon ak ni mu ko fonke woon ndax dana wax ne gàmm kenn ku ne xam na ma ci nag day mel ni ku ko dégg am nga ci sas boo def julli la rawate nga am murit rawate na nag koo xam ne moo lay re boppam nag te toqi la moo tax boo ñëwee fii doo fi gis jigéen ju jaxasoo doo fi gis góor gu dem ci ay jigéen doo gis góor gu dem ci ay jigéen doo gis jigéen ju dem ci ay góor nos bi day mel ne bi fi sëñ bii nekk ni mu bëggee woon kuy wut ngërëmul yàlla nekk ci daara ji nga xam ne mën nga fay nekk ba jóge fi doo xam ne kër gi ay soxnaa ngi fi sax ci laabal ak ci yaatal ak ci nos boo xam ne góor du jaxasoo jigéen du jaxasoo góor jigéen ña fa nu féete góor ña fa nu féete dal gi maanaam kenn ku ci nekk sa xol day dundaat sa ruux dund ab jaxasoo wala ñàkk koo xam sax di ko def amu fi loolu liñ ci jublu mooy sante ko Serigne Saliou Mbacké ndax ku ñëw fii rek di nga dundaat loo xam ne di nga xam ne sa xol sedd na waaye Serigne bi liggéey na loo xam ne ku ñëw fii di nga mën a jariñ ca loola kon nag ñi leen di jaajëfal baax di bëgg ci ànd bi ak nos bi ak ni ngeen ko doxale amuñu lu ñuy wax ndax li ñu war noonu rek Sëñ Abdou Lahad Ndiaye wax na ko sëñ Jóogu mi ngi feggoog ñun te bëgg nuy wax loo xam ne bokkut ak li ñu war a wax waaye sunu xol sedd na mooy sunu jëru bu teewee day mel ni image mat ñi leen di jaajëfal baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf Khelcom Daaru Salaam 10 am na solo lool muy Serigne waaye di sant tamit suñu jëwriñ ji nekk suñu ginnaaw muy Serigne Diogo di ko ñaanal suñu borom jàppandal ko defal ko toofeex di ko wax ne wax dëgg yàlla am diir ba fi Serigne Saliou nekkee ba nii mosuñoo gis ab xar kanam bu soppeeku ci nii rek lañ ko xam. di ko ñaanal moom it bu baax suñu borom taxaw ko sàmm ko te aar ko ba li mu bëgg a liggéeyal suñu Tuubaa suñu borom defal ko ci waqdil hawaaji lazina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu jërë ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon lii leen indiloon ci Khelcom Daaru Salaam 10 mai gàmmu 2022 asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ak seen groupe Khelcom communication ci gàmmu Khelcom 2022 tey nag ñu ngi fii nii ci Touba Khelcom ñu gën kaa xam noonu daare nii Touba Khelcom
feggoo kenn suñu jëwriñ muy Serigne Khadim Seck ak Serigne Cheikhouna ak mbokk yi mu ko àndal yëpp ñuy chaque année bu nekk rek ñu koy célébrer di ko dundin woo xam ne dundin woo am solo di ko jëmmal si taxsimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati di ko dundal boo xam ne ni képp ku ñëw Xelkom rek ñëw fii nii si Touba Xelkom da nga xam ne ñi ngi dundal gàmm anam bi nga xam ne ne Serigne Saliou Mbacké noonu la ko bëggee te it kenn ku nekk xam nga ne bu Serigne Saliou ne woon asalaamaaleykum ci daara ji faaw ñoom dana ne ko waaleykum salaam ndax dundal bu rafet bi ñuy dundal gàmm di ko dundal ci bépp anam ñu feggoo kenn nag muy Serigne Khadim Seck di ko laaj lenn ci programme gàmm gi rek ak ñoom waa Nourou Darayni Touba Xelkom naka lañ dundee gàmm gi ak naka lañ préparé gàmm gi ak mbokki talibé yi ngi ko àndal yëpp Serigne Khadim bisimilah. aouzu billahi mina seytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim bisimilahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam di ñaanal sunu sang bu tedd ba Serigne Saliou sunu borom gën nu koo fayal ngeen gi fay ci barkeb Serigne Touba waaye di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké sunu borom wéral ko te muccal ko te yàggal ko fi moo ki rakkam di ñaanal mboolem jullit yi ak mboolem taalibe yi Serigne Touba yi waaye rawatina mboolem dongay tarbiya yi Serigne Saliou yëpp ñu ne ci réew mi ak bitim réew fi waaye nekk rek yàlla na fa sunu borom defal jàmm ju yaatu ak tawféex ak mucc ci barkeb Serigne Saliou mu mel ni nag yàlla dogal na teewoon ngeen fi daaw ñu teewaat fi ren di ñaan ñu yàgg koo teewee kenn bañ ko wutee di siyaare sunu waa télé bii nag nga xam ne sunu télé bopp la di télé dongay tarbiya yi Serigne Saliou yëpp yaakaar naa ne moom koo xamut dégg nga ko yaa ngi koy siifur ci internet bi ba tax na ñu ngi leen di siyaare bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a ko jiite suñu siyaare Serigne Cheikh Touba ci taxawaay yu am solo yi ngeen di def waaw di wax ne rek gàmm gi moom ñi ngeen ko baaxoo gisee rek heure boo leen ñëwee yokkute yi day gën a feeñ maa ngi fekkook sëñ Nguuda mi nga xam ne nag moo topp ci ñun di topp jóori Nourou Darayni Touba Xelkom ànd ko kilifa yëpp rek bisimilah. jërëjëf sëñ Khadim ban taxawaay ngeen a taxaw ci gàmm gi ànd ak mbokki taalibe yi rawatina kenn ku ne xam ne da ngeen a jóge fu sori muy daayira yu sori yi fasantikoo ñu jóge ba Ndakaaru di célébrer guddi gii nii naka ngeen ko dundee at préparation bi dem àndal. waaw gàmm gi moom xam nga ginnaaw biñ ci amee ndigalal sëriñ bi Serigne Saliou di ñaan son borom fayal na ko daanaka lu ñu miin la du gan ci ñun ndax saa su ne at mu jot rek dañuy gën a yokk rek ndax fii nga ñu fekkoon daaw lañ tàmbali woon génne gàmm gi ren jii gis nga daa gën a yéeme sax kon loolu day firndeel ni sëriñ bi ay mbiram amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am te sëriñ Saliou moom lépp loo xam ni digle na ko maanaam bu ñu góorgóorlu rek suñu borom defal ci ndam lu kawe njort gàmm gi nag ni nga ko baaxoo rek dañ ko ànd ak bànqaas yi Nourou Darayni nii waaye lépp génnut Nourou Darayni nii Touba Xelkom ci bànqaas yi fasanti ko ci gox yëpp ci biir réew mi ak bitim réew loolu nag day mel ni noonu la sëriñ bi yare ak njabootam ndax sëriñ bi dafa yaatal léppam moo waxoon ni duma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal gàmm gi nag moom ni ko sëriñ Touba waxee rek taxsimuhu bi sunnati yaquduna li jannati mu mel ni guddi gi dañ koy dundal ci ndigal waaye dañ koy dundal ci tawféex ji nga xam ni mooy tawféex ji nga xam ni sunu borom defal nañu ko muy ganek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu fas yéene cee barkeelu ci mboolem ni ko jullit yëpp di dundalee waaye rawatina nag fii ci Touba Xelkom ni nga xam ne moom la ko donga yëpp àndi di ko dundal saa su ne fii damay wax ni gàmmo bu jotee dañuy maanaam boo ñëwee Xelkom da nga naan Xelkom rek mooy gàmmo waaye Xelkom rek moo des ci gàmmo te gàmmo nag ñoo ko moom waaw bari na ñu ko askanale seen bopp waaye gàmmo bu ñu koy wax Sëñ Saliou tax waaw Sëñ Saliou. jërëjëf sëñ Khadim di sant bu baax ci yaatal go am solo googu noonu ndaxte wax ji rek dafa firndeel lii nii te it Serigne Saliou ku dégg waxam ju tedd jooju mu naan daanaa gàmm yàgg naa di ko soññee ku ma xam-xam nga ma ci gàmm ak sama daara yi tey jii képp ku ñëw seen si Touba Xelkom gi dana xam ne yéen a ngi ci loolu Serigne Saliou santaane woon xanaa ban sonnee ngay sonn rek mbokki taalibe yi nga xam ne nii yéen a seq liggéey bi ak wàccaay wi nga xam ne nii seqoon ngeen ko muy li ko tàmbalee ci njëlbeen gi ba ci cëppaan. waaw loolu de xanaa dama ciy santaat waa Touba Xelkom ñëpp tàmbale ko suñu kilifa gu mag gi Serigne Bassirou Mbacké Xelkom di ñaan sunu borom wéral ko te kattanal ko di sàkku ñëpp ñaanal na ko ndax moom la ko tàmbalee ca moom waaye lu jiitu moom Serigne Mbacké Niang radiyallahu anhu yaroon nu ak sunu magi kilifa yëpp suñu tuddee ñooñu rek day mel ni dina yóbbaale ñëpp
dana yóbbaale ñoom sëñ Sidina ak ñoom sëñ Mun Njaay ak kilifa yu baax yooyu suñ tuddee sëñ daara it sëñ Abdou Lahad Njaay rek day mel dana yóbbaale sëñ daara yi Touba Xelkom yëpp suñ kilifa yooyu day mel ne boo leen tuddee da ngay wàccaat ci ñi nga xam ne nag ñoom lañ sant liggéey bi ñuy ay ndaw di leen ko toxal di leen ko doxalal kenn ki ma fekkoon muy sëñ Gora xam naa bala ñoo kàddu gee tëj dañ ko jox nga xam ne moo topp ci man di jàmbaar lool liggéey bi léeg-léeg lu ci bari mën naa ni moo koy doxal ndax man li may génn day bari waaye lu ci baree bari mooy doxal liggéey bi ba liggéey fii mu agsi tey jii gàmmu gi nag lu ñu miin la ndax li ma la ko waxee rek ay jóorin la yu takkatoo Nuuru Daarayni Touba Xelkom Serigne Saliou dañoo toofeexel Serigne Saliou moo na waxoon ni yéen dama am ci yéen yaakaar jooju nag day mel ni daa sotteeku ci ñëpp koo ci gis nga sa morom ba loolu mooy waral tey jii boo demee Touba Jannatul Mahwa juri Serigne Khadim Thiam mooy kilifa ga ñoom sëñ Baye Sall Mbaye ngi nii ak kilifa yi fa waa daara ña fa àndal ñëpp soo demee olom ga Serigne Alaaj bi moo fa ne soo demee Mbacke Serigne Alsane Gueye ànd ko sëñ Abdou Lahad Ndiaye suñu kilifa soo demee ba ci Jolof sëñ maam Serigne Cissé ànd ko kilifa yi fa nekk ñëpp ñoom daam si ñoom ñacaaju soo demee Njaareem sëñ Cheikh Jenn sëñ Basiru Ngom kilifa yeeg ñëpp noonu lañ àndee liggéey bi nga dem Xombal Serigne Pape Diop noonu it kasaalika nga dem Thiès Serigne joriñ sëñ Fallou Gueye nga dem Mbour joriñ sëñ Aline Badara nga dem Ndakaaru joriñ sëñ Modou Khoule Pikine mi ngi ne mooy taxaw rajo yi sonorisation yi tey ji loolu fi dégg rek moo koy taxaw nga dem ba pare wul muy joriñu daara ja nga dem Géejawaay joriñ Serigne Djili Gueye Géejawaay encore ba tey wàqi naa nim saat joriñ Serigne Saliou Faye nga dem Yëmbal joriñ Serigne Adama Seck di sama joriñ nga dem Texaco joriñ Serigne Mohamed Ndiaye ñooñu nga xam ne ñooy soldaar yi daara ji ñoom ñoo ne ca waañ wa fa ngeen leen fekk léegi nii waaye bitim réew joriñ soxna Maam Bousso di joriñ yi Nuuru Daarayni France nga dem soxna yi nga xam nag diaspora maanaam biir réew mi ñi jiite soxna yëpp joriñ soxna Mbàkke nga xam ni noonu mu génnee noonu mu nekkee ci biir réew mi noonu la génnee bitim réew bu gàmmu jotee taxawaay yu mel noonu lañ ci taxawoo kon ñi ngi ciy ndokkeel ñëpp waaye nag lépp membre yi Touba Xelkom yi la njabootu Touba Xelkom la ndax ñoo yombalal joriñ yi liggéey bi ñoo jàpp ci liggéey bi moom liggéey bi agsi fi mu agsi lépp Serigne Saliou lañ koy sante ndax wax dëgg yàlla buñ demee ba gàmm gi toll fii mu toll te dañuy ñaan mu gën a yaatu gën a tawféexe Serigne Saliou waaw moom de xanaa ñuy tuubaat di santaat Serigne Saliou nag di wax ni suñu joriñ ci sëñ Cheikh Gueye moom mi nga xam ne moom it moo wuutu kilifa yooyu ñu waxoon jiite daara ji di sunu joriñ joo xam ne moom wax dëgg yàlla gàcce ngaalaama ci anam yëpp uuf nañu taxaw nañu teete nañu fi ne gàmm gi bu ñëwee daanaka mën nga ni ñun la bàyyee lépp waaye nag boole maag sëñ Mbacke Diop mi nga xam ni mën nga ni moom moo dox sunu diggante ak sëñ Cheikh Gueye nga xam ne daanaka daal liñ ciy def ñun dañuy def bu gàmmu jubsee dañuy dajee ñun ñëpp dañuy jógee Touba ñëw fii Xelkom Touba Xelkom waxtaan seeg ñoom réunion seeg ñoom ngir rek ñu mën a jekku ni ñu ko sëriñ bi digalee ñoom it taxawaay yi ci waa daara ji def jenn taxawaay la danañ génn seen i néeg danañ wàcc seen i lal tey danañ yaatal gan ñi lépp loo xam ne soxla nañ ko duñ am lenn luñ ciy diisal lépp dana woyof tooy loolu moom ñu ngi leen koy seedeel di sant waa daara jëpp bàyyiwuñ kenn. jërëjëf ku baax ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di jiital ci nuyoo beeg siyaare bi sëriñ bi sëriñ Muntaxa ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram moom mi nga xam ne moo fi toog jotaay sëñ Touba di ñaanal sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo fi toog jotaay sëñ Touba di ko ñaanal mbokki taalibe yëpp di amaan mbégte bu baax a baax it ci teew bi nga xam ne moom lañ teew ci barab bi ndax barab bi barab la boo xam ne li gën a riis ci sunu dund fi lañ ko defee muy ak tarbiya di santaat bu baax a baax sunu mbokk bopp yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk muy mbokki donga yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañu àndal ñëw jóge Ndakaaru ak Touba ak ci gox yu fasantikoo ci biir réew ak bitim réew di leen santit yéen ñi nga xam ne yéen a koy médiatiser ndax image lu am solo la nit mën naa toll fële ci biti di dégg gàmmu Xelkom te doo xam ni mu demee waaye yéen ñi nga xam ne yéen a jël di ko médiatiser di ko wane ci biir réew ak bitim réew fu ne ci àdduna bi ku ne jot ci loolee amal nañ leen ci njukkal bu baax a baax di santit bu baax a baax jëwriñ ji nga xam ne mooy jëwriñ Xam Seck cant gi buñ ko tegee ci loxoom day mel ne dina matale lépp ndax li ëpp ci liggéey bi moo koy yenu di ko doxal mbooloo mi yëpp ànd ci moom ak jëwriñ ni du jaru ñu ko lim ginnaaw lim na leen ñu ngi leen ciy sant bu baax di leen gërëm gàmm yi mbir la moo xam ne sëriñ bi moo ñu ci nàmpatal sëñ Saliou ku ne xam ne ni ku néewoon ni ay wax la waaye at mu ne saa bu màggal musaan jot rajo yi dinaan fa dem
mu wax ak ñoom ci màggal gi waaye ku ne xam ne lim ci daan teg mooy gàmm gi loolee nag moo ñu ci jël nampatal ñu ci mbay ba taxit ñun ñu jël ko def ko suñuy ittee te it ki ñu koy defal mooy ki nga xam ne moo tax ñu sàkku ñëpp mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi gi nga xam ne mooy guddee moom la ñu jël di ko màggal loolee lim ci digle tamit moom lañ ci fas yéene def muy tax si moo bi sunnati mooy màggal ko ci sunna te it ku ne xam ne ni lim ci digle loolee mooy li suñ borom di ci fay di ñaan suñ borom mu fay ñu ci ngën gi fay te it làq ñu ko foo xam ne yàqu dafa egg asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërë ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon loolu leen leen indiloon ci Touba Xelkom comme ni ñu ko doon waxee rek ci soo ba tey ñu ngi ko tàmbalee 1 ba ci daar yi nekk ci penku beeg soow bi doon ànd ak ñoom ci li nga xam ne nii mooy gàmmu Xelkom tey nag ñu ngi woon fii nii ci Touba Xelkom feggoo kenn muy suñu jëwriñ Serigne Khadim Seck mi nga xam ne moo jiite nooru daar yi nii Touba Xelkom ñoom seen programme gàmm ak waaye mi ngi sant jëwriñ ñëpp rek di leen sant bu baax di leen gërëm bu baax nag di leen ñaanal suñu borom taxawu leen ba lii ngeen yàgg kaa taxaw bu baax a baax kon ba tey ñi ngi taxaw foofu rek yéen a ngi doon ànd ak seen groupe Xelkom communication fii ci xel man shaahu wa fi khadi maddal yallahul busar bi jaahi sayyidil basar waliyum naaw nasar lam anhuma lam yufidi علمني الله العليم مما يزاء من علوم وثبخني بالكرام منشرفا بسفدي ناجيت ربي الكريم بكتب ليست تريم أنوارها ونيرهم أحمد خير سفدي الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملأ المكملين عن روحنا وجسدي. tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Xelkom communication fii ci Xelkom comme ni leen ko doon waxee tey ci suba ba tey rek yéen a ngi doon ànd ak seen groupe Xelkom communication ñu doon wër mbokki taalibe yi nga xam ne nii ñoom la sëriñ bi àndaloon daan dund ak ñoom tey jii di bisub gàmm ñoom ñëpp ñu àndandoo ko comme ni ñu ko doon àndandoo ci li ko tàmbalee Jannatul Mahwa ba ñëw fii nii si Daaru Sakkoor fekk fi ku mel ne Serigne Dame Dia ak ñoom Serigne Saliou ñuy taxawu gàmm gi di ko taxaw bu am solo boo xam ne nii muy ta'asimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati képp ko xam Serigne Saliou rek xam ko ci dundal gàmm daan ko soññee daan ko digle. daara ji ñoo fekkoo kenn muy Serigne Dame Dia di ko nuyu bu baax tamit di ko ziar moom mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ànd ak yëpp rek seen daam ginnaaw bi ñu la nuyoo di la ziar bu baax a baax di la ziar ci bisub gàmm gi rawatina ci guddi gu tedd gi seen daam wàccaay gàmm gi ak préparation bi naka ngeen ko dundee ci biir Daaru Sakkoor bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi nuyu bu baax mbokki taalibe yi di ziar bu baax groupe Xelkom communication ñu ngi leen di ziar di leen masawu coono di leen sant bu baax ci taxawaay bi xam nañ ci suba ba léegi xam naa ne toogu leen ngir rek lépp rek mbégteem sëriñ bi ak it fas yéene xool dongay sëriñ Saliou yi ni ñuy dundale gàmmu gi suba ba léegi maa ngi dégg seen taxawaay daara yu ne jaar ngeen fa waaye nag ñu ngi ñaan sa borom mi nga xam ne moo am fay yal na leen fay ba seen télé bi foo leen bëgg mu yegg fa yàlla na ko suñ duwaay yeggale di wax jërëjëf sëriñ Massamba Lo ci kàddu yu am solo yooyu lu mel ne taxawaayu gàmm moom dañuy wax na rek ne ku ñëw fii ci barab bii nga xamante ne si mooy barabu Xelkom moom dañuy sant yàlla ndax ku mel ne jëmmee sëriñ Saliou moom ku ne gis na ne ni mu fonke woon gàmm ak taxawaay bi mu ci amoon moom rek la ko yàlla faye ni ko sëriñ di ñaanal jëwrinam ji nga xamante ne si ne moo fi nekk sëriñ Cheikh Ahmadou Baka saa borom guddal aw fanam te wéral ko ku ne gis na ne taxawaay bii mu taxawaat ci gàmm gi day mel ne da nga naan bi fi sëriñ bi nekk taxawaay bii mu ci am sax maanaam gën na koo waxee kon daal sëriñ Saliou la yàlla fay sëñ Massamba gàmm gi moom ku ne ni ko sëriñ bi daan dundeel rek amuñ ci yokk amuñ ci wàññi nam ko daan dundeel rek noonu la suñu xëyee suba jàng alxuraan ji leendoo ci xasida yi gis nga ko bernde yi jàll na ñu ngi ni reer ba pare di bëgg nag jublu ci dëgg nag
li nga xam ne mooy guddi gi te Serigne Saliou da daan wax ne guddi gàmmu ak guddi ga ca topp ku ko yamaleeg yeneen guddi yi rek maanaam day mel ne kooku daal day àdduna jëru ko gis nga ko kon nag gis nga ko guddi gi ñu ngi nii taxaw fas yéene nag tàmbali li jëm ci wàllum njàng mi gàmm gi nag niñ koy taxawalee ku nekk gis naa ne maanaam niñ koy taxawale mooy nañ ko sëriñ bi daan taxawale ci njaareem noonu lañ koy taxawale fii mooy ñetti xasida yi jës bu mawaahi bu muqaddimaat daal di koy boole ak barsan bi noonu rek lañ koy dundale na ko sëriñ Touba daan dundale ca njaareem noonu lañ koy dundalewaat ci baram bii ndax ka ne woon njaareem moo newaat Xelkom rek kon daal sëñ Massamba taxawaay bi noonu rek la amul benn sax di leen siyaar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen tey di leen ñaanal itam fa suñ borom fi ngeen bëgg suñ borom yóbbu leen fa ci seen site bi CK groupe Xelkom communication yàlla ko sawara yam duggoon dañu ko cay génnee mu mel ne dana ci daj yërmande ci bis bii dara waralu ko lu dul bis ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo jaam ba ko wax si woon daf ci ab bég ba dafa goreel jaam booba ngir booba mbokkam moo jur rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu bég ca ba goreel jaam booba ca mbégte mooma mu ca bég rek la ko suñ borom defalee loo xam ne saa bis bi accès rek jàmm rek lay yëg te daje na ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak fam jaar ak moom ba suñ borom wàccee ci moom tabbat yadaa abii lahab te ba bis bi accès da ciy am jàmm kon ñun ñi nga xam ne ñun ñooy jullit ñi nag nun war a def ci bisub gàmmu mooy xar ci suñu tànk tubay ndax ni ñu ko Sëñ Tuubaa jàngale yaa ngi koy junj léegi fa ma yuhasim mawlida nabiyuna babil huda fala yuhasabu xada fax kon nag faxtari man waxa zimi képp koo xam ne màggal na guddi gàmmu guddi juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg yowmal xiyaam di su ko xisaab fa kullu man anfaqa fii yaa ngi koy tudd léegi mawlidihil musarrafi maalan bi xayri sharafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayril wara mu fahami képp ku ci dundalee lu toll ne donte ab dërëm la nu mu tuuti rek suñ borom dana la ci defal tawfiix ju kawe sa njort ndax da nga mel ne ku teewe badar teewe bisub xunayni dimbali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te dimbali yonente bi moom la ñu suñu borom sant ndax dana bu ngeen in tansurullaha yansurkum te dimbali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dimbali yàlla kon képp koo xam ne genn guddi nga dundal fanaane koo dundal fanaane koo magal nga am ci lu toll noonu kon loolu réy na mat naa fonk ñun ñi njabootuk Serigne Saliou nag dañ cee ëppati ab cër ndax moom dafay borom moom gi ko suñ borom moomale jamono daf koo dund di ko dundal ba soññi ci bisu gàmmu maam daama nga koy junj yaa ngi koy junj Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu moo ko wax guddi gàmmu guddi ga ko jiitu ak gi ci topp dara jërut cib julit mu yam ci moom dimbali ñu ba may ñu eggale ko kon daal dañ lay xamal ne daal ñu ngi ciy sant te xamal julit fu julit mën a nekk ñi jot suñu kàddu ci jamono ji ak ñi ciy joti feneen ci yaatal gi kon ñu ngi leen di soññ te xam ne guddi gàmm moom guddi gu mat a fonk la ku di ab jullit da nga koo war a fonk te da ngaa war a góorgóorlu ci di ko dundal te def la Cheikh Saliou waxoon bañ koo yamale mel na démb wala nga bañ koo yamale mel na ëllëg kon nag ñoo ngi leen di sant ñoo ngi jégalu ci guddal gi wasalaamaaleykum. ñaanal sunu borom dolli koo fan ak wér ba li mu yéene ci liggéeyub sëriñ bi sunu borom may ko ci lu kawe njort sëñ Massamba noo ngi lay siyaare bu baax a baax ak nii nga àndal may nuyu sama mag yi nga xam ne noonu laa feggool ngeen ñëw fii ci daaru Chakour Xelkom ni ko sëñ Daam waxee Cheikh Saliou waxee ko noonu kon daanaka wax ji day daal di ferankulaay ndax day mel ne li ci matoon a wax lépp wax nañu ko waaye du mën a ñàkk itam ñu am lu nu ci leeral comme ni nu ko ñëpp leeralee rek ci geneen fànn mooy bu ñu ne suba la gàmmu ñi nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñu war a gàmmu see daaru Chakour def ci ab taxawaay bu yaatu lool ñoom sëñ Daam ja ñii ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon te yàlla dogal ñu yeewe ko fi ànd ak ñoom di dajale seeni fukk ki dërëm ak ñaar fukk ba am ci lu kawe njortu ñëw ci daaru Chakour fas yéene dundal si guddi gi ngir jëmmi sëriñ bi ak ndigal li mu ci joxe woon moom sëriñ Saliou mu mel ne ñun ñii ñëpp moonu boole yar bokkunu yar kon day mel ne ñoo bokk benn bëgg-bëgg bi li ci am solo rek mooy fas yéene
li nga xam ne moom la ñu ci jugaloon ñu fas yéene ci def lu kawe njortu ñaan sunu borom itam defal nu ci tawféex ba lépp lu ñu ci yéene rek ñu am ci lu kawe njortu barkeb Serigne Saliou. ñe ba am solo boobu kon ba tey yéen a ngi doon ànd ak seen groupe Khelcom communication fii nii ci Darou Sakor ñu fekkoon ak Serigne Dame Diang ak Serigne Saliou ak Serigne Mahmadan ñu doon ñu koy dundal bi am solo muy taxsimahu bi sunnati yaquduna lil jannati di ko dundal boo xam ne nii bu Serigne Saliou ne woon asalaamaaleykum ñu ne ko maaleykum salaam ndaxte duñ soppe dara kërug cantakaay yi kon yéen dañuy taxaw foofu rek di leen jox wax daje incha allahu rabbi jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ayyadi wa xaadani bil afyadi wa kaana li bil karami nafaani rabbu sama wal ardi naf'an qad zama وخادني مع السماء ليا مع التكرم إلا يقعد ربيا فلن يزيد خربيا بجاي خير الأنبياء أحمدنا المكرم لم ينولي اعتلال أو قدب ولا ضلال وخادني خير على المكرم بالأعظم jërë ngeen jëf mbokk yi siiw seen groupe Khelcom communication noo ngeen ko ànd ak ñun ci suba ba léegi spécial gàmmu 2022 noonu ñu ko waxee woon ñu tàmbalee ko fii ci kër Serigne Saliou waaye tëjee ko fii ci kër Serigne Saliou waaye jaar fépp foo xam ne bërëb bu Serigne Saliou ni ma ko waxee woon ne bërëb yëpp ay gàmmukaay la ngeen gis doon ñu wax dëgg yàlla ñu jaar biir Khelcom daara yi programme yi fi am ni ngi dundee gàmm gi lépp ñu wan leen ko kon bis baa ngoog gàmmu gaa ngoog ñi ko dundal ñi ngi noonu rawatina waa kër Serigne Saliou ci ne ko Cheikh Saliou Mbacké daan dundee kon nag tey ji ñu ngi fii ci baas bi nga xam ne ci la Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou di ñaanee di tëjee gàmm gi incha allahu ba déwén ak jàmm kon mbokk yi ñu ngi leen di sant ñu ngi leen gërëm àndoon nañ ak sunu caméraman Serigne Khadim Faye waa àndoon nañ ak sunu reportage Serigne Massamba Lo moom it moo àndoon ak ñun ci Daarul Minan waaye àndoon ak ñun
ci jës bu waaye àndandoo ñun ci Daaru Salaam waaye àndandoo ñun Touba Xelkom naka noonu ba ci Daaru Sakkoor naka noonu ñu àndoon ñun ci daara soow yi jëm penku yooyu yëpp rek loolu lépp ngir yaatal liggéey bi nga xam ne Serigne Saliou amal na ko ci umma islam bi rawatina dooga tët bi Serigne Saliou yi kon nag lii moo nekkoon seen spécial gàmmu ci seen groupe Xelkom communication daal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen groupe Xelkom communication mi leen sant bu baax di leen gërëm ci seen spécial gàmmu di leen ñaanal tawféex di ñaanal dongay tër bi Serigne Saliou yëpp ak soppe yi ak képp ko soppi si amul bamb rek tawféex ak gudd fan bi jaay Cheikh Saliou Mbacké ñoo ngi sant nag groupe bi ñëpp ñu nekkoon ci régie bi ñu nekkoon ci cameraman bi ñu nekkoon ci produit lépp daal ñëpp ñoom produit rek ci micro yi ñëpp rek sant nañ leen gërëm nañ leen di ñaan suñu bon dafa leen tawféex di jaay Cheikh Saliou Mbacké kon incha allah ñoo ànd ak yéen ci lii ngeen dégg ci xasida gii nga xam ne mooy Mawaahibu tëj bi nga xam ne ñu ngi ko amal fii ci kër Sëñ Saliou wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf.
سيالي من دلال وبالحلال خال زرايقني تابا قل كتابا وقبل ما تاب يا يا غير ربي غير الربي يفتخر يا غير ربي غير الربي يفتخر يصلي وسلم على وكل ياسم يصلي وسلم على وكل ياسم yàlla buur yàlla buur noo ngi ñaan Serigne Cheikh wér te yàgg fi yàlla buur noo ngi ñaan Serigne Cheikh wér te yàgg fi yàlla buur noo ngi ñaan Serigne Cheikh wér te yàgg fi Serigne Cheikh wér te yàgg amiin yàlla buur ñoo ngi ñaan Serigne Cheikh wér te yàgg Serigne Saliou yàlla fi yàgg lool te seen groupe Khelcom communication kon ba tey rek fii ci kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu donga tarbiya Serigne Saliou yi fii ci gàmmu kër Serigne Saliou édition 2022 kon mbokki taalibe yi loolu ngeen doon leen leen jëloon ci njàngum xasida ak zikar kon sant nañ leen gërëm nañ leen di wax aleyka salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi sant baax suñu Masamba mi nga xam ne mu ne ci caméraman bi waaye ak kuréel donga yi yëpp nag sant nañ ñëpp di wax ne yàlla na suñu borom dafa leen jàmm ak nangu bi jaay Cheikh Saliou Mbacké waaye ñaan gu mujj googu di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou suñu borom guddal faram wéral ko bi jaay Cheikh Saliou Mbacké jërë ngeen jëf. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. groupe Khelcom
bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre